ولي لا تنظر ولي كلم الجنة أخذني الأمان من كيد من خلا وتاركنا للجن لي برما ينفع أخذني الأمان من كيد من خلا وتاركنا للجن لي برما ينفع بدادي وأخلاقي وتوحيدي وكلبي. bismillah asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaw sëñ Mouhamed siyaatoon bu baax yaa ngi jàmm alhamdulilah. waaw xasida gi lañ doon laajte moom macha allah moom way daa neex lool. waaw fii ci Sénégal itam daa téye internet bi lool sax waaw ñëpp di ko partagé ko cliente surtout bayit bii nii nag waaw bayit bi moom macha allah ñu bëgg na xam nag nga xam ne bayit bi li sëñ bi wax ak xasida gi maanaam du ko taxoon a jóg. waaw macha allah loolu ñu ci mën a faram fàcceel rek incha allah ñu lay teewlu. asalaamaaleykum wa rahmatullah. Seydina Issa maa ngi leen nuyu bu baax di ko siyaare lu bari waaw di la wax ne bi ñu ñoo déggante lool waaw moom dëgg la waaye ñu ngi koy jégalu bu baax a baax war nañ déggante lu bari. waaw xasida gi day mi ngi bokk ci xasida gi sëñ bi tënkee rabbana axrijna min hadihi alqaryati zalimi ahluha waj'al lana min ladunka waliyan waj'al lana min ladunka nasira. moom boo gisee xasida gi rek da ngay xam ne sëñ bi ci géej gi la ko taalifee ndax mi ngi ko tënkee aaya bi sunu borom di waxee ne yow sunu borom yàlla ñu génnee ci dëkk bi nga xam ne ñi fi dëkk dañu ay tooñkat lañ te nga defal ñu te nga méngoonu te defal ñu ndimbal. boo demee ba ci biir nag xasida gi ndax ñoom li ma yónni nii mi ngi tàmbalee ci wali raawahum turran wali karramal janba waaye loolu day motli aw bayit bi tàmbalewul foofu bayit waa ngi tàmbalee ci najawtu bi xifdillahi min satwatil ida wali raawahum turran wali karramal janba axaadani alxanaanu xannaanu min kaydi man qala wasaaraka naaril xilli lii baxru ma yomba midaadi wa aqlaami wa lawxi wa kalkali wa jismi liman lii wajaha xibba wal wahba. mi ngi tàmbalee ci fi muy waxee ne najawtu bi xifdillah mucc naa ci càmmoog sunu borom maanaam mucc naa ci kaaraangeeg sunu borom ci musal gi ma musal min satwatil ida ci congum noonu yi. satwa mooy song goo xam ne day ànd ak ngànnaay waaw mucc na yàlla musal na ma ci cong goo xam ne noonu yi song nañ ma ko. wali raadahum turran tey ñoom ñëpp tàggatal na ma leen waraadahum te mu tàggat leen bee ñeel ma turran ñoom ñëpp. wali karramal janba wa karrama te mu teral bee ñeel ma al janba wet ga. maanaam daal yàlla sàmm na ma ci kaaraange ci congum noonu yi tey tàggatal na ma leen ñoom yëpp tey defal na ma teraanga. daal ci teg axaazani alxannaanu min kaydi man xala yàlla mi nga xam ne mooy alxannaan nag mooy ku bari ñeewantu yàlla muy aji ñeewantu musal na ma xeetli na ma min kaydi man ca pexem yaa nga xam ne xalaa bañ nañ ma. wasaara te mu mujj baxaru maayom ba géejub maayom ba ka naaril xëy mel ni sawaru sayidna ibrahima alayhi salaam alxii mooy soppeeku mooy ibrahima xarit ba mooy ibrahima dafa mel ne daal dafa nuróole sawara sa noonu ibrahima sànni woon ibrahima da ko nuróole géej gi nga xam ne moom la ko ay noonam sànni ibrahima alayhi salaam ay noonam dañ koo sànni ca sawara sa mujj sedd lool te ànd ak jàmm ci moom. noonu ay noonam itam moom sëñ bi dañ koo sànni ci géej ga bëggoon mu lab waaye tàggat ga suñu borom tàggatoon sawaru ibrahima noonu yi la tàggatee géejug maa yomba gi ba moom labu ca kon la mën na caa dégge xëy na julli ci géej ga wala rek nekk gi mu nekk ci géej gi ba dellusiwaat te mucc. bay du mujj ci li nga wane mooy midaadi wa aqlaami wala waxi wa kalkali wa jismi liman li wa jaxat wal wax ba samay daa ak samay xalima sama alliwa ak sama dënn ak sama yaram fépp
ñeel la ka nga xam ne moom moo ma may moo ma sàmm ba noppi may ma yaakaar naa ñetti bayit yooyu ndax ma xasida gi xaw naa tax ko gudd loolu sax waaye ñetti bayit yooyu daal moom mooy li nga wane xasida la goo xam ne daal boo gisee sëñ bi boole na ci di ñaan suñu borom ak di ko ca sant ñaan na ko ci mu delloo ko ci aw nitam waaye itam wane na ci ne suñu borom may na ko ndax li tax ma wax ne xasida la goo xam ne boo gisee ni mu ko tënk rek ak biir wax ji da ngay xam ne ci géej gi la ko taalife bokk na ci luy wane ne ci géej gi la ko taalife mooy fi muy waxee naan nafayta bihim anil ada summa kunta lii fa li tayibi rujaa wali xalidil xisba naan ko yow sama borom dàqal nga ma leen lor ji jóge ci ñoom dàqal nga ma lor yépp lor ji jóge ci moom jëm ci man wa kunt summa kunta li gannaaw bi nekkal nga ma kon nag fa li tayibi rujaa nag ma teelal dellu ga mooy jóge ci géej gi dem dellu Sénégal wali xalidil xisba te nga saxalal ma xéewal wala naataay rek ba tey bokk na ci bayit yu wane ne tamit mi ngi ñëwoon ci géej gi te itam bokk na ci ne li tax a jóg xasida gi mooy bokk na ci ñaan suñu borom delloo ko Tuuba mooy fi muy waxee naan ba tey ci xasida gi la rek ilaahi ilaa tuubaaya qutni wa salliman wa jut bimtinaanin samma waltu am min turba yow sama borom wommat ma delloo ma Tuuba te musal ma te xeewalal ma defal ma kaaraange ca suuf soosee di Tuuba kon daal xasida mi ngi noonu moom la suñ bi tënkee rabbana axrijna min haadihi alqaryati zalimi ahluha mi ngi tàmbale ci raditu anil mawla taala alladi rabba fuaadi wa agnaani wa akram bihi rabba ci lay waxee ne gërëm naa sama borom bi nga xam ne moo ma yaral sama xol moo ma defal am koom wa akram bihi rabba di kañ suñu borom rek di wax ne moom day buur bu tedd la xasida gu neex la goo xam ne bari na xasida yu xaw a nuróol yoo xam ne baa la ñuy jeexee boo xoolee nuróol nag xasida goo xam ne mi ngi tàmbalee ci li rabbin gafurin atmaha amidan ba dañoo nuróo lool ñaari sax ñoom la ñuy taqale ci doon bi waaleykum salaam wa rahmatullah jërëjëf sëriñ Mohamed Mbacke ci kàddu yu leeral yi am na solo lool ci xasida gi macha allah ni nga ko tënkee ak ni ñu ko leerale santaat nañ la bu baax a baax te di la ñaanal ba daam xam-xam bi gën a dolleeku ci barke borom Tuubaa ci barke sa maam Ceerno Birahim Ndaamal Daaru waaye barke itam sëriñ Fallu Mbacke sa maam seere war nañ la bu baax a baax ci xam-xam bu sa saabi te leer yal na la yàlla defal jàmm rek defal ñu ko